Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmmoo ci xibaar lundi 18 décembre mu mel ne candidat wu Pastef bi borom rek fii 111 ñu koy woowee Bassirou Diomaye Faye di kàngam boo xamante ne ñu bari rek daal dinañ koy xam ci Pastef moom mii di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba nga xamante ne rek jébbale nañ li nga xamante ne rek mooy caution 30 millions tey ji tombé ak lundi 18 décembre 2023 mu mel ne kay waa Pastef du ñu bàyyi benn yoon ndax bu ñu xoolee kat ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko parce que yéen nañ rek mu nekk candidat waaye ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne rek moom la Ousmane Sonko joxoñoon ngir rek ñu daal di koy parrainer moom mi di Bassirou Diomaye Faye yoroon fiche bi nga xamante ne rek moom mooy 111 mu ñu bari ci askan bi rek génn di ko parrainer fii ñuy wax ak yéen ni kon ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye daal dinañ rek déposé li nga xamante ne rek moom mooy caution boobu nga xamante ne rek daal dinay toll ci 1 million.